أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين mbokk yi nga xam ne yéen a baaxoo topp seen naafile bis bi fii ci Fekh TV kon fukk yu njëkk yi jeex na mboolem lu ñu ci jaamu mbaa ñu ñaan ko ci yàlla na ko yàlla nangu te boole ñu ci defaral ngërëmam te lépp lu mu déggee ci koor rek ñu am ko ci fukk yu njëkk yooyu yàlla ñu ko yàlla defal ci daraja yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kon guddi fukkeel gi ak benn muy guddi 11e jour bi ku ci julli ñeent raka muy 4 raka bu ci nekk fatiha benn yoon ina ansanahu juróom ñaari yoon ina ansanahu fi laylatul qadr ak qul ya ayyuhal kaafiruun ak qul huwallahu lu ci ne juróom ñaari yoon bu sëlmalee mu wax laa hawla wala quwwata illa billahi aliyyil azim juróom ñaar fukki yoon julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom it juróom ñaar fukki yoon julli bi sallallahu alayhi wa sallam nag daa bëri façon allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim baax na allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wa hadi ila siratika mustaqim wa ala alihi qadri wa miqdari azim baax na اللهم صل على نور الانوار وسر الاسرار وتنيا احيار ومفتاح باب السيار سيدنا محمد المختار وآل احيار عدد نعم الله وافداله باغنا صلى الله على محمد باغنا صلى الله على سيدنا محمد وسلم باغنا صلى الله على محمد rek باغنا kon yooyu yëpp ay salaatu la yoo xam ne bu la ci gën a jub rek mën nga ko def juróom-ñaar fukki yoon nag boo sëlmalee rek nga ko def képp ku ko def des na ko jéggal bàkkaaram yu njëkk yi ak yu mujj yi talaay ju nekk ci saar yooyu des na ko ci bindal tuyaabay jaamu yàlla am at dana mel ni it ku goreel junni jaam sarax junni dinaar regal junni ñu xiif waddi junni ñu rafle waaw te lépp lu nekk ci kaw suuf dana ko ñaanal njëggalu yàlla moo xam lu wala loolu luy tooy dana ñaanal jaam bi nga xam ne moo ko def te des na ko musal ci balaa yi nag bu ñu ko waxee mooy feebar yi nga xam ne day wàlle di dal doomu aadama yi nag képp koo xam ne def nga naafila gi sun borom mën na la cee musal ak fitna ak xiif ak ragg waaw yooyu yëpp boo defee naafila gi sun borom subhanahu wa ta'ala dana la ci musal seen nekk ma bis bi mooy xam-xam ne dañoo wax ne ñetti anam lay seddalikoo yow mi ko war a jàngi boo ko yi la war bi ci jiitu mooy jàngil xam-xam ngir denc ak réer maanaam boo jógee di jàng xam bul jàngi xam-xam ngir werante wala koo werante ci xam-xam gañe ko wala ay kii déedéet loolu amul solo li jiitu ci sag njàngi xam-xam mooy na nekk nga deñ ak réer ñaareel bi mooy ngay jëfe xam-xam bi nga jàng bu ñee xam-xam nag bépp yépp baax na français beeg anglais beeg wolof beeg waaye nag bi ci gën mooy diine bu diine boobu nag mën nga koo booleeg yeneen yi ndax xam-xam bu yóbbu nit sawara mu amut jëf mu yóbbu nit sawara fa man yaxmal misqaala sarratin xayran yara wa man yaxmal misqaala sarratin yara la yàlla wax néegu lu ngeen xamoon danaa leen ko fay déedéet lu waaye jëf lu mu tuut naa la ko fay kon ñaareel bi mooy nga jëfe xam-xam ñetteel bi mooy nga waggar xam-xam bi bu mu ci mën a doon nga fonk ko te xam ne xam-xam la boo xam ne dañ ko war a teral dañ ko war a màggal wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh